ridwana wa yansuna allaha wa rasula seen càkkuteef bépp moo doon ngëneelul yàlla ak ngërëmam moom mi ci loolu la nekkoon. ku gis tey barab yi mu dëkke da nga xam ne wutul woon diine ji defu ko woon wutuwaayu àdduna waaye lépp lu mu mas a am daf koy tàggat ngir mu dellu ci luy jariñ diine ji luy tax mu mën a yaatal ab wooteem. kon nag loolu la ñuy seede ci moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon antum suhadaaullahi fil ard yéenay seede yàlla ci kaw suuf. kon seen mbokkum jullit bu fi jógee ngeen xam ci moom lu rafet na ngeen ko seede. li ñu seede ci moom daal mooy koo xam ne ku nekkoon ci lislaam la, nekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ca jihaad di ca sonn. borom bi ne wal asri inna al insana la fi xusr illa allazina amanu wa amilu salihat. am na ñoo xam ne xëy na foofu la ñuy yem góorgóorlu nañ bëggam yàlla di jëf lu baax waaye nag engagé wuñu nag ci daawa bi. borom bi nag teg ca watawaasaw bil xaq watawaasaw bis sabr. ñi nga xam ne engagé nañu nag ci di dénkante dëgg di ko dénkee nangu ku leen ko dénk di dénkante itam coono ba nga xam ne mooy juddoo ci woote ci dëgg ñuy dénkante ci muñ. loolu ci la nekkoon ba li ko ci dal ci ay nattu yëpp dal ko ci waaye lépp yàlla na ko borom bi tabaaraka wa taala def fii misaani xasanaati. yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla wuutu ci njabootam. wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. ñu ngi koy jaal mbokk yépp nag di ko jaal xeetul islam bépp, di ko jaal mbooleem wootekat yi, di ko jaal itam njabootuk boppam. yàlla na yàlla may leen xolu muñ.